macha allah mbokki internet SSP rek comme ni ngeen ko gisee rek ba tey ñu ngi si fii ci Guédiawaye stade Amadou Barry nekk ci 12e édition xadaratu Abnaa Tijaaniya comme ni ngeen ko gisee ànd seeg Oustaz Mouhamed Fata Sarr ak ñu muy àndal waaye ñu taxawal suñu benn mbokk suñu benn soppe waaye tamit suñu benn mbokk taalibe Oustaz Babacar ngeen ko xàmmee fii ca télévision di mag boobu di télévision xadara bi di Asfiyahi TV ñu bàyyi ko rek mu nuyoon ak mbokk SSP TV yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision xaaj Oustaz. tabarakallahu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi SSP TV di leen nuyu di leen ziyaara waaye di la nuyu tamit di la ziyaara baax di la delloo nuyoo bi di kontaan ci yow macha allah di bég ci seen taxawaay ci xadara bi di nuyu moom it sang bu tedd bi Aboubacar nuyu leen ziyaar leen waaye di kontaan bu baax ci seen taxawaay ci ni ngeen di jëmmalee xadara bi ci ni ngeen di doxalee mbiru xadara bi ci li nga xam ne moom ngeen di jàppalee xadara bi ci wàllu communication nga xam ne fi àdduna tollu tey communication moo ko yor te yéen yéen a ngi ci xadara Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi rawatina kër Maam Cheikh Alhaji Malick macha allahu taala di fi def liggéey bu rëy bu toll nii tabarakallahu kon da leen di jaajëfal balaa dara xew ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla SSP TV yàlla na ko yàlla boole ci télé yi gën a mag barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah mu mel ni rek bés yu mel nii nga xam ne bésu xadara bi la waaye yàlla dogal muy 12e édition mu nekk loo xam ne ñaanu mag la woon yàlla ji dogal ñu dem ba egg say 12e édition ana lan nga gisee loolu ñaanu parce que ñenn ñi dañ doon ragal ni peut-être donte sax xëy na seen xalaat la kilifa bi su fi jugee kat xëy na ragal dina am wala ndaw yi dinañ gën a ragal wala mbir ñi dina gën a suuxe waaye ñu gis ni ren rek boobu ba léegi si la gën a am jëmm si la gën a développé si la ko nit ñi gën a bëgg. xam nga tabarakallahu Xaaji Fata Sarr dafa jëflanteeg nitu yàlla te nitu yàlla ku jëflanteeg moom ba ilaa yawmi diin na nga jëflanteeg moom bu fekkee ànd ba ngeen ànd yàlla moo ko lal ànd boobu du dog ba ilaa yawmi diin sëñ Fata Sarr nitu yàlla sëñ Abdoul Aziz Al Amin yàlla na yàlla yeesal yërmande yàlla yokk leeram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nitu yàlla nit mën na yor ay bëtam di xool du gis loo xamante si nii nitu yàlla mu ngay gis ci xolam loo xamante ni ñëwagul tabarakallahu sëñ Abdoul Aziz Al Amin dafa xool xam ni xadara Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ndaw ñi ñoo ko mën a dooleel mu woo Fata Sarr ba mu ñëw mu woo ko toog ak moom dénk ko lu toll nii kon li tax loolu ba mu fi jugee ba léegi mu continuer di dem nitu yàlla moo ci ñaan nitu yàlla moo ko dénk alxaaji Fata Sarr mu nekk mbir moo xamante ni adduna bi partout dans le monde tabarakallahu bu jubsee 1 an la ñuy toog def ay xadara populaire ba at mi ñu tëj xadara bi nga xam ni moo tabarakallahu moo symbolise xadara populaire yi am ci adduna bi yëpp tabarakallahu kon loolu bu demee bay continuer nii te day gën a continuer ñaanu nitu yàlla du toog ilaa yawmi diin ndax suñu Abdou Aziz Al Amin vision ëppoon na lii vision ëpp na lii waaye yàlla dogal mu jaarale ko ci alxaaji Fata Sarr muy continuer mission bi kon mission boobu ci kenn am xel ñaar wala nga ci xalaat nan lii day dog wala day dem day nax saay ndax nitu yàlla bi mu koy jox alxaaji Fata Sarr doole na ko lu dëgër loo xamante ni jox na ko pour mu téye ko pour sàmm lii nga xam ne lii du mbiru Fata Sarr du mbiru Abnaawul Xadara Tijaaniya mbiru Sénégal bi yëpp la mbiru adduna bi yëpp la mbiru tarixa bi yëpp la tabarakallah macha allah Oustaz Babacar xam naa duñ la téye bu yàgg waaye Oustaz Mouhamadou Moustapha Mbaye mu mel ni rek bés baa ngi dem te yéen Asfiyahi gis nañ te ngeen si ànd ak waa Abnaaw depuis ca commencement ba léegi ana lan ngeen waajal li nga xam ne mooy téléspectateur SSP donc Asfiyahi donc xam nañu tamit direct ngeen koy defal tabarakallahu macha allah Abnaawul Xadara ak Tijaaniya dafa Asfiyahi da cee nekk loo xamante si nii daanaka bu doon wax soow la bu nu def suukar mënoo seppi suukar si bàyyi soow bi maanaam soow ak suukar ñoo ànd muy Abnaaw Xadara Tijaaniya ak seen rajo télévision Asfiyahi depuis ba nga xam ne Asfiyahi ma nga nekk internet télévision bi ñëwagul ñu ànd ak moom di liggéey bu rëy bi ci xadara bi kon Asfiyahi TV dafa nekk télévision boo xamante ni mën naa ne xadara Tiwaawan xadara Cheikhuna Tijaani moo fi nekk moo jiitu ci xadara bi ba pare wane yoon wi macha allahu taala ba site internet yeeg télé yu topp ci ginnaawam yëpp daanaka ci moom la ñuy roy di xool ci moom pour xool ni muy doxalee moo leen may fit maanaam dafa xàllu yoon bi ni ku ñemewul woon na ñëw ñeme ku ragaloon na ñëw xam ni Asfiyahi ci nii la tàmbalee di site internet ba nekk télévision kon tabarakallah bu ñëwee ba toll fii ci bis bu rëy bi ñu jël Asfiyahi jiital ko Abnaaw Xadara jël Asfiyahi jiital ko télé yëpp
nekk ci ginnaawam mu leen di servir signal tabarakallahu kon loolu liggéeyu abnaawul xadara waaye liggéeyu asfiyaay la ci tarixa bi ndax asfiyaay depuis 2009 ba léegi mi ngi ci xadara bi di fi liggéey maanaam lu naqari woon waa bitim réew asfiyaay taxaw na ba bu gàmmu Tiwaawan jotee lan leen daan muusal ngeen ci ñam tuuti da ngeen koy seetaan intégré bi ba mu jeex tàkk te loolu ci asfiyaay la waaye alhamdulillah man amee site internet yu mel yéen SSP TV ñoo Habiba TV Sori Porom Tiwaawan 24 lu bari loolu Malikia ñoom ñëpp ñëw tabarakallahu ngir dooleel liggéeyu maam Cheikh El Hadji Malick dooleel liggéeyu xadara bi kan asfiyaay lii taxawaayam fii tey mooy fexe képp koo xamante ni respectateur am la nga bég waaye képp koo xamante ni am nga ngant mënoo ñëw fii ci xadara bi nga toog sa biir néeg toog sa biir saal ñu lay wan intégré bi ñu lay wan li xew ci fii yëpp te dara du ci rëcc ba ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour fa mu toog ci saalam mënul génn asfiyaay lay taal jàpp ko insha allahu taala ñu koy wan lépp li nga xam ni xew na fii ci xadara bi macha allah Oustaz Mouhamadou Mansour di la jaajëfal la xam naa ñu bàyyi la rek su nekkee am na dernier kàddu yooyu wax ak téléspectateurs yi tàggoo téléspectateur SSP TV tabarakallahu sama dernier kàddu mooy ñaanal leen yàlla amiin yéen ñi nga xam ni yéen a yor site internet yi yàlla na doon télé ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi nga xam ni yéenay doxal mission tabarakallahu xadara bii di Tiwaawan yéen a yor mission xadara Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ci côté yëpp nag kon bu ngeen ñëwee fii dooleel li nga xam ne mooy abnaawul xadara at Tidianiya dañ leen di sant gërëm leen sant site internet yi nekk fii yëpp di leen gën a ñaax lépp lu ngeen mën taxawaay ci xadara bi lépp lu ngeen mën a génne mu rafet lépp lu ngeen mën a génne loo xamante ni bu génnee ñëpp ne acam génne leen ko tabarakallahu tasaare ko nga xam ne communication mooy dooleel tarixa communication mooy dooleel li nga xam ni mooy ëttu kër Maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan yàlla def gën ci sax bu baax a baax yàlla dogal lépp baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam